ah balaa may ñëw ci Babacar Diagne mii nga xam ne moom lañ faat ci làmb ji insécurité bi nga xam mooy gerte sénégalais yi bu làmb amee damay ñaan Bécaye Mbaye 2 minutes ci tempsam borosaale ko kuccal ko moo ko Aziz Ndiaye bu ngeen amee 2 minutes ci temps ngeen may ma laaj Bécaye Mbaye moom xanaa daa économiser mul woon Bécaye damay laaj ndax yow dangaa kenn li nga doon am ci làmb ji da nga ci économiser wul woon ba di nga yaakaar ne yow làmb ji daal bu jeexoon tey nga torox dangaa amul leneen loo def dangaa investirul wala nga amul njaboot gu la mën a wuutu ndax gis naa nag bee jaaw nga fii ne nii Bécaye Mbaye bee jaaw nga mbir nag wallaay Achim di nga ci nekk am ci fu la ci teg ba nga yaakaar ci sa bopp mu ngeen baal ma ci kàddu yi nit dina nekk ci mbir nekk ci benn compétence xarañ ca lool dem ca ba yaakaar ne bu àdduna bi doon taxaw ci loxoom lay wàcc mi ne nii làmb ji ak pouvoir bi ñu ci am nga xam ne làmb ji defal na la lu ne Sénégal yi defal la lu ne wàcce woo sa bopp xam ne ay nit dong nga la def ni nga def maam jàpp nga ne yaa propulsé sa bopp ba fi ni jàpp nga ne état sax bu waxee nga wax yaa ko war a ëpp doole ci wax ci làmb ji Fall juum nga mbay basu juum nga papay patriote bu mag bi Modou Mbaye ñu ngi koy ziar bu wër a wër di ko jéggalu te di ko jox wàccuwaayam bref Bécaye yaak Aziz Ndiaye de damaa ragal ne xool leen li ñu doon reproché gouvernement bi fi nekkoon maanaam sénégalais yi di dee sénégalais yi di torox sénégalais yi nekk ci benn peur benn paranoïa maanaam yéen ça vous fait ni chaud ni froid soxalu leen yittelu leen nagam làmb su amee seen 4x4 yu tooy xepp ngeen di war direeku ba sës ci saako yi wàccee seen tànk jël kii dem toog loos kii yor micro di wax bu làmb ji jeexee balaa arbitre di siffle na kee daan nga jëlaat sa tànk bi yoor dugal ci sa oto ñu tëj nga na kàpp nga diree ko ba sa kër toog bu dee Aziz même chose yéen ñépp ralenti beeg VAR beeg ku daan ak ku daan dëkk arbitre ku jox victoire mën na leen a fekk seeni salon ngeen toog di seetaan ñu ne yoo yaay état wu Sénégal pour le bien de tous pour la sécurité de tout le monde dañoo bëgg làmb ñu koy siffler 17h te ñun nag ñu yàgg lool macha allah fekk nañu fii juutal nañ fi mbër grand combat daan fi mbër 17h 18h ba tey ngeen ne c'est impossible du dëgg wallaay Achim di ngay mag a tax rek ay kon ma la Bécaye cum damaa bëgg xam kañ yéen ñii nekk am ay tur ak nekk ci donkaase gi ak ñi am xaalis kañ ngeen di soucier wu ci bas peuple bi kañ ngeen di soucier wu ci ñi nga xam ne si nii maanaam ay sénégalais lambda lañ te amuñu yenn moyens yi est-ce que yéen a ngi natt nombre de nit yi ngeen di teg tiitaange Aziz Ndiaye yow laay wax bis boo nee tëgg naa làmb diw ak diw est-ce que yaa ngi natt ñaan nombre de personnes yi ngay teg naqar question la damay laaj est-ce que yaa ngi natt nombre de personnes yi ñuy këf seeni téléphone est-ce que Aziz Ndiaye yaa ngi natt nombre de personnes yi nga xam ne si ni tey jii buñ ne làmb am na seen économie day taxaw ba kañ la làmb ji di weesu dootul sañu ubbi seeni boutique ñii duñ tala teg seen table di jaay te ci la doon sutur li di yóbbu seeni kër est-ce que yaa ngi gis boucan bi ngeen di créer buñ ne làmb am na ci embouteillage parce que ñëpp dañuy teggi zone bi nga xam ne si mooy Pikine wala fi làmb ji am yéen loolu yëpp soxalu leen li leen soxal daal yéen mooy seeni xaalis seen làmb seen sponsor ak seen journée réussir
seen yoon nekkul ci ñi ngeen di teg naqar ak xoolaat leen seen bopp taxaw leen ci seetu ngeen posé wu la question lan ngeen yàqulee gun ci làmb ngeen comparé ko ak le nombre de sénégalais yi làmb teg naqar teg toor ku am xel dëgg noonu lay def waaye yéen nag je pense que ñi ngeen mën a fi ñu leen dëkkale fa ngeen dëkk buñ naan làmb ji ci nekk luñ xalaat duñ nangam yéen a gën a xalaat da ngeen a égoïste gëm naa ne yéen a waroon na état wu Sénégal mettre les moyens bal seeni làmb di guddee yéen pour le bien de vos supporters yi ak ñiy bëggee làmb les amateurs de làmb ngeen xeex pour que état encadre leen bañ mën a siffler làmb 17h. beneen bi ci des est-ce que yéen ak li ngeen di gañe ci làmb ji lépp buñ leen bàyyeek l'organisation mën ngeen a fexe ba tueur yu du am parce que Babacar Diagne mi ñu faat est-ce que yéen mën ngeen a contrôler li ngeen di organiser parce que man am na ñoo xam ne ci événementiel la ñu nekk seen journée ñoo koy encadrer seen bopp defaral seen bopp seen sécurité indi lépp état du leen ci jàppale ci dara ñu encadrer ko est-ce que yéen buñ leen bàyyeeg làmb ji posé wu ngeen ay questions bu ci état génnoon bàyyi ñoog làmb ji rek dinañ ci mën a contrôler 10 secondes ci liy xew ci biti mënoo leen ko te la dernière question que je veux vous poser mooy que ne lan la làmb apporter le Sénégal parce que sport yi ngeen di wax di tëkkale làmb ak yeneen sport am na fi sport yoo xam ne ay final Ligue des champions yoo xam ne fii Sénégal ay nit dañ fiy jóge dem seetaani ji ko avion duyee fu ne ci réew mu ne wàcc ci dëkk bu final am wala Ligue des champions wala Premier League wala dara ñëw ñu seetaan ji ko ñooñu sport yooyu wala golf wala rugby sport yooyu ñi ngi yokkal seen réew dara ci côté tourisme économiquement est-ce que ba ngeen dalee dugg ci làmb ji ba léegi defa ngeen fi innovation bu tax ab avion duyee ca bitim réew ñëw na dañuy seetaani làmb Sénégal par contre da ngeen a rey làmb yàq ngeen làmb def ngeen làmb muy affaire sauvage yàq ngeen làmb ji gisuñu innovation gisuñu lu bees gisuñu lu koy propulser vers l'avant lu koy yàq rek la ñuy gis tout le temps xeex xuloo violence bi fu mu toll ci làmb ji di ñëw dañuy estimer mu doubler wala mu tripler et vous les acteurs yi ngànk làmb nekk ci di ngal-ngale di wax kuy wax ngeen yaakaar ne yéen a ko ci ëpp xam-xam amul benn solution bu ngeen mën a teg sur la table ne moo fi jële lii di rayante yeeg jamante yi ak turante deret bi tout ce qui est structure ngeen yàq stade bu làmb am buñ paree li ñuy defaraat li ñuy réfectionné moo ëpp fuuf li stade bi gañe ci làmb ji xoolaat leen seen bopp bu ngeen fi ba ngeen nekk di dàggasanteeg état parce que def na la làmb yi dañ koy siffler à 17h par sécurité pour le bien de tous amu leen lenn lu ngeen def andiwu leen ay solution andiwu leen dara teg sur la table loolu taxaw fële ku ne ŋàpp sa gémmiñ yor sa micro di wax naan munul nekk bala maa di rek Sénégal ne munul nekk c'est impossible di ngeen xam ne mën naa nekk làmb yi sax nag lañu war a réformer ngeen nekk ay nit ñi ngeen di tëgg seeni làmb nekk ay nit ngeen xool ay stratégie yi ngeen ciy dugal ba les supporters les amateurs di gis ay images yoo xam ne si ça illustre tout ce qui est booloo juboo ànd et pas le contraire bañ nañ ko ba yow Bécaye Mbaye yow laay dolli lii bala maay dem kuccal la ci bokk nga ci ñi nga xam ne si bu làmb amee yéenay njëkk a promouvoir la violence parce que yéenay fex ba ñaari mbër yi jaxasoo ci conférence de presse xaw ma bi ngeen di def jàkkaarloo googu enetaan gi xeex face to face baak xeex seen biir pour yéen loolu mooy jaay làmb alors que même bu dee mooy jaay làmb tamit mooy promouvoir la violence mooy tax nit ñi enante seen biir jëppante seen biir gis nga laa il faut que ngeen def ko affaire noble te bala moo nekk affaire noble yéen ci nekk yéen a njëkk a incarner la noblesse et l'élégance arrêtez ce que vous faites dëkk bii du caaxaantuñu ko de nekkuñ ci lu caaxaan on est dans quelque chose de très très sérieux et la vie des personnes dans ce pays doit être ni ñu ko teg ca kaw moom lañ teg ci kaw lépp seen caaxaan yi kenn du ko jëndeeg des vies ak la sécurité des populations. wasalaam maa doon waxee dënn
daa mel ne maa doon waxee dënd kay ak rasulaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi ala yaa si mbékkaay mbay Aziz Ndiaye ak ñee consort ñoo xorom rek te xëy ak xam seen bopp